asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yu tedd yi rawatina sunu mbokk talibe yi ñuy bàyyi xel te di ñu teewlu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax di leen nuyoo fii ci kanamu sang bu tedd bi Serigne Khalidou Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti ci ndigalu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti waaye nag ci taxawaay ak ndimbalu cellule de communication bi nga xam ni ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu màggal gi dénk leen itam lépp lu jëm ci wàllu jumaay Darou Moxti ci njiitul Serigne Abo Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang waaye nag ñu feggoog itam Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Khalid moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti ak Serigne Mbacké Anta moom Serigne Khalid moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti mbokk yi nag kaddu yi nga xam ne moom la ñu bëgg a taataan ci Serigne bi noo ngi koy defee ci ndigalu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ni moo fi nekkal borom Darou Moxti waaye bi ñu ñëwee ci Serigne bi wax ko daf noo wax ni Serigne bi moom mboolem lu mu bëgg ak lu mu santaane rek ni mu ko waxee noonu nii lañ koy defee ndax man képp koo xam ni doomi borom Darou Moxti nga dama laa jàppee sama doomi sëriñ képp koo xam ni da ngaa bokk ci njabootu borom Darou Moxti itam dama laa jàppee sama sëriñ waaye moom itam njabootu borom Darou Moxti gépp dañu koo jàppee moom itam ab sëriñ ndax mujj gi mu mujj ci Cheikh Ibra Fati borom Darou Moxti sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne moo ko njëkk a wutu nit daana ñëw ci moom wax ko yitte wala soxla mu yebal la ci sang bu tedd bi toog kon Cheikh Mamadou Bassir ci tànk yooyu rek la jaar bi nu ñëwee wax ko li ñu bëgg mu yebal nu ci Cheikh Mamadou ci Serigne Khalidou Mbacké ibnu borom Darou Moxti Mbacké noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool suñu borom guddal fan yi wéral cër yi te liggéey bi ak yéene ji ci borom Darou Moxti suñu borom may la ci lu kawe njortu barkeb Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti ñu doon sàkku rek ci màggal gi ak ci borom Darou Moxti waaye liggéey bi nga xam ni mooy liggéey jumaa ji Serigne bi woote ko te lépp nga ànd ko ak moom ca woote ga taalibi yëpp itam war a jot ci woote ga ngir mu song ko mu yegg na ko sëñ Moraw Bal defe woon Serigne Cheikh Khady defe ko mu am yéene defe ko noonu ànd koog yow ak njaboot gi yëpp moo tax ñuy sàkku rek Mbacké ay kàddu yoo xam ne dana jëm ci taalibi yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nekk xalif général bu Mouride di siyaar du nuyu sunu sëriñ di Cheikh Ahmadul Bassir Anta Niang di xalif Cheikh Ibrahim ak njabootu Cheikh Ibrahima Fati gépp di rafetlu itam jataay bi bis bi nga xam ne it moom la ñu dégmal di bisub Cheikh Ibrahim di bisub képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu murit ndax weeru saxbaan wi day sunu weer ndax li nga xam ne mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy def di fukki fan yi ak juróom ci weer wi mooy bi nga xamee ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul jóge na ci tukki bu mag bi mu defoon te bàyyee woon sunu wayjur njaboot gi ak yoon wi bi mu ñëwee 1902 ca Ndar la yónni Serigne Issa Diène mu fekk borom daaru mu daaru ma naan gee ca Touba mu woo borom daaru mu dikk mu ji Serigne Touba Ndar muy gise buñ njëkk a def ci saayir loola itam moom la ñuy màggal fii nu toll fekk na la ko jëkk mi ngi wàccoon liggéey ñaar fukki fan ak ñeent ci weer wi Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne moo jëkk a nekk xalifaam di ko màggal tàmbale ko ci 1943 44 ndax 43 la sëñ bi wàcc liggéey Cheikh Moustapha mi fi nekkoon Serigne Touba ci moom la ko laajoon ndigal jaaree lettre bi Cheikh Abdoul Khoudous mu jox ko ci ndigal kon ñu ngi ko jëkk a màggal 1944 bi ñu ñëwee ba 1945 nag nga xam ne mooy wax di ñaareelu màggal ga si ñetti fan di baax la Cheikh Moustapha wàcc liggéey waaye teewul nag ñu jàll di ko màggal ba ci jamono 1955 sëñ Fallou door a joxe ndigal ci nañ ko indi ci bis bii nga xam ne bisu mbégte la booy nag di bisum naqar kon bisum naqar bisu bànneex bi moo ko gën sëñ Fallou moo ko indi fii booba it lañ ko tàmbali di ko màggal ba jamono tey jii bi nga xam ne sëñ Abdou Khoudoss nekk na xalif dafa wax ne Cheikh Moustapha Mbacké de moo nu joxoon ndigal li fii sëñ Fallou ko fi indi sëñ Abdou Lahad yow mi sëñ Touba bis na tey boo noonu nañ ko toxal ñu toxal ko loolee teel ñu dund ba nëgëni si rek kon nag noo ngi fas yéene ànd ak Cheikh Ahmadul Bassir Anta Niang mi xalif borom Darou Moxti ak njaboot gi yëpp ci bis bi di wax képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu ngay mbokk baa ngay ab taalibe baa ngay ab xarit ñu ngi soññ sunu bopp di leen soññi bu loolu wéyitu noo ngi soññ nit ñi ci liggéey bii nga xam ne mooy jumaay Darou Moxti nga xam ne Cheikh Bassirou Anta Niang mi ngi koy solaat mel mbubb na ko sëñ Mouraw Bal tàmbalee woon ci 1966 1er mai ci sunu kanam ba mu àgg ci kanamam sëñ Cheikh Khady yokk ko ba mu toll fii mu toll mu dikk di yokkaat taar bi ñii nga xam ne ni la ko bëggee képp kuy dégg sunu kàddu ak yoon woo man di bokk ak tariixa boo man di bokk te di jullit noo ngi ñaan kenn ku ne rek mu def sunu loxo ba nii ko sëriñ bi bëggee nu ànd ko ak moom te yàlla suñu borom yàggal ko fi yàggal fi njaboot gi nu yàgg topp ci gannaawam fas yéene doon taal Cheikh Ibra Fati ci gannaaw ki fi nekkal Cheikh Ibra Fati asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
زعيم